أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي kon mbokk jullit yi seetaan seen télévision Chabiba TV ci àdduna bi yëpp ñuy del si waat di leen nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàcc waaye ñëpp nag di si jiital suñu kilifa kër gi di si Abdou Fatah Sall di ko nuyu di ko ziyaara di ko jox wàcc waayam di si teg suñu directeur programme muy Alaaji Njuga Mbeng di si teg suñu ñaari mbokk yu baax yi muy suñu mbokk Momar Gueye ak nga xam ne moo ñu féete ci son bi ak suñu mbokk Kara Seck nga xam ne moo féete ci réalisation bi kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal ci liggéey bu rafet bi ñuy taxawee ginnaaw loolu ñu del siwaat ak yéen tey jii nag ci seen émission almaratul muslima muy jigéenu julit ngeen si faral di ànd ak seen mbokk seen xarit Soxna Ndaat Diouf tey jii nag ñu ñëwoon tey ak yéen ci seen émission boobu ci beneen fànn moo di ne tey jii dañuy dalal gan bu tedd muy Soxna Anta Diouf di jàngalekat fii si kër gi ci préscolaire u Alxayriya muy jardin d'enfants Alxayriya te suñu nee jigéenu jullit nag xel yëpp dañuy dem si li nga xam ne mooy yar ndax mënuñu wax jigéen te waxuñu yar kon bu ñu nee jigéen yar moo tax ndax jigéen mooy ki nga xam ne mooy ëmb mooy wasin mooy yar kon ci cadre boobu tey suñu gan bu tedd bi moom la ñu invité tey ngir lan mu waxtaan nañu lenn ci li nga xam ne mooy éducation boobu kon ñu bàyyi leen nag moom rek mu présenté wu incha allah ñu continuer liggéey bi kon Soxna Anta ahlan wa sahlan wa marhaban bi kii jërëjëf yaa Sayda asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bi ñu ngi ciy jiital suñu kilifa di Cheikh Abdou Fatah Sall di borom kër gi di ko ñaanal koor jàmm ak salaam di ci teg tonton Njuga Mbeng di directeur programme ñu ngi ziyaar tamit ñi nekk ci réalisateur bi ak son bi ñu tonton Kara ak tonton Mamar Gueye jërëjëf. aywa kon Soxna Anta macha allah. léegi xanaa ñu ñëw rek soobu ci liggéey bi sama premier laaj mooy dama doon laajte jardin d'enfants wala ñu ne préscolaire ci boppam lan mooy préscolaire ci boppam incha allah loolu laa doon laajte. jërëjëf Sayda yaa Sayda loolu boo ma ko laajtee dinaa ci mën a wax ndaxte yàgg naa ci di ci yëngu maa ngi sant yàlla bu baax préscolaire boo déggee ñu koy wax mooy xale bi mu commencé di jàngi ci ba mu nekkee lu ndaw ndax xale tey jii mënoo xëy rek tey jii mu toll ci benn niveau rek nga nekk dama nga jàngi xam-xam am na fu mu war a dooree man boo gis man préscolaire foofu laa ko mën a waxee ni loolu mooy njëriñam maanaam xale bi ba mu nekkee xale mën na nekk am 2 ans am 3 ans nga commencé waajal sa doom nga nekk tey kat léegi dangaa war a génn ci kër gi di dem jaxasoog yeneen i nit pour xale bi mën a parce que xale bu nekk am na lu ko yàlla may mu mën a génnee au moins li nga xam moom moo nekk ci moom ñu mën a xam compétence su xale bi mën a am confiance am ci boppam bokk na ci aussi yóbbu bi ñu koy yóbbu muy dem di jàngi lam fay fekk dina gis ne beneen monde la par rapport ak fa mu jige loolu aussi am na lu muy def ci xale bi donc bu ma dee préscolaire dafa nekk loo xamante ne di waajal xale bi la pour ci benn porte boo xamante ne moom na buntu xam-xam la voilà man daal bu ma dee préscolaire foofu daal laa ko mën a kiiwee macha allah tontu bi leer na Soxna Anta ñu ngi lay jaajëfal ñu ñëwaat ci beneen laaj bi mooy lan mooy importance su njàngum préscolaire ci xale bi ban njëriñ la amal xale bi maanaam bismillah jërëjëf njàngum xale ci préscolaire njëriñ bi mu ko amal ndaxte tey jii boo jëloon sa doom nga téye ko ci kër gi ba mu dem toll am yenn at ndax bu nga xëy tey jii nga dugal ko école bu mag mu dem ci élémentaire du ma ne baaxul de aha kay waaye tamit nga jël sa doom mu am 2 at 3 at nga commencé ko yóbbu ko mooy li ma doon wax sànq ci beneen monde boo xamante ne xamu ko woon ndax xale bu nekk ci kër day foog ni papa yaay ak ñi mu nekk rek ñoo fi nekk mais su génnee loolu dafa bokk ci découverte boo xamante ni moom lay dafay waaj di découvrir monde boo xamante ne xamu ko woon su demee dina non seulement dina jaxasoog yeneen i nit ba pare dina ko jàngal social en même temps ba pare dina am lu muy def ci xale bi confiance boo xamante ne moom lu nekkoon ci moom la ngay yee ko moo tax boo dee xool préscolaire dafa nekk 3 étape
première étape bi mooy xale bi bu mu dooree am ñetti at. bi ci topp mooy bu amee ñeenti at ba ci topp mooy bu amee juróomi at. mais bu ci nekk étape bu nekk rek xale ba am na loo xamante ne moom la fa war a mën a jëlee. ni ñu noonu. macha allah soxna Anta tontu bi leer na léegi ñu ñëw si bi ci des rek mooy waajur yi nga xam ne ñoom la yàlla dénk xale yi. ñoom tamit ban rôle la ñu war a jouer ci préparer seen doom ñu war a mun a jàngi préscolaire ndax dañuy xëy xëy rek gàddu xale bi naka da ngay jàngi tey wala dafa am beneen préparation boo xam ne sas nañ leen ko pour ñu taxawee ko pour xale boobu war a sentir ne moom mi ngi dem jàngi préscolaire. loolu dëgg la waajur yi man damay naan toujours éducation xale bi éducation bi war a jiitu ca moom mooy ca kër gi ci papa ma ak yaayam. defe naa papa ak yaay ñoo war a njëkk a jox seen doom confiance. confiance bi bokk na ci xale bi buy war a dem. xam nga xale mu nekk tout tànk am ñaari at ñetti at musul génn. nga xëy rek solo ko ne ko demal nga kaay dem nga jàng dugal ko foo xamante ni. musu ko xam. xale bu jour boobu dina jooy parce que ñun cas yu mel noonu daf ñuy arrivé. xale bi dina toog presque balaa muy min dina mat ay weer. parce que préparé wuñu ko. mais laaj na tey nga ni sa doom war na dem dugg école nga toog di wax ak parce que xale. bu ñu nee xale rek de xale di nga wax ak moom dina am moment yoo xam dina am loo koy wax ak moom mu dégg la. parce que xale la d'accord mais dina am loo xam loolu yàlla moo koy def ci xale nga ne ko tey da ngay jàngi école di ko foowaaleeg moom di ko def su fay bis bi jotee ouverture nga yëkkati sa doom nga ne ko tey kay da ngay dem jàngi école solal ko jëndal ko saak solal ko yére mu dem bu demee bu dugg li muy njëkk a gis mooy mbooloo boo xam mosu leen a xam d'accord dina commencer tiit mais accompagnement bi papa ak yaay di def ci doom ji loolu mooy jox xale bi confiance ba moom bu demee bu gisee lu tax mu war a mën a toog dina toog moo tax parents yi aussi am nañ ci part de responsabilité bu rëy man dama bëgg trop surtout xale buy jàngi papam wala yaayam d'accord àdduna bi jafe di nga xetee yëngutu yi bari na ba amatuñu jot mais comme que nee nañ suñuy doom ñooy suñuy alal man damay naan toujours nañuy jël suñuy doom ñu nekk suñuy priorité balaa ngay liggéey balaa ngay dem fenn jàppal sa loxo doom nga dem ak moom ba ca école ba nga dugal ko gis nga loolu dafa tuuti mais dafa am lu muy jàngal sa doom te dafa am lu muy def ci xale bi loolu moom vraiment su ma soñoon parents yi dama leen ci mobiliser ñu gën a ci jàpp am na ñu koy def nag wax dëgg fa neex yàlla mais dafa am lu muy jouer ci xale bi dina jouer ci xale bi dina may xale bi confiance en même temps dina tax xale ba la muy dem di defi mu bëgg ko parce que dina xam ne papam ak yaayam ñu ngi ci ginnaawam di ko buur te xale xam na ne yaayam ak papam duñ ko mës a dugal ci loo xam lu koy gaañ la saxee macha allah leer na macha allah waaw soxna Anta ba léegi xam naa bàyyeeguma la léegi damay dellusiwaat rek ci préscolaire muy jardin d'enfants dañuy faral di dégg ñuy wax ne dafa am ñetti section muy petite ak moyenne ak grande te ñu gis ne jardin d'enfants ñoom duñu def examen amuñu examen ba war a def ay classe yuy soxla niveau léegi ñu dañ doon laaj petite boobu ak moyenne bi ak grande bi lañ moo ko waral incha allah bismillah waaw petite bi boo déggee parce que xale buy dugg préscolaire ñaare mu ngi war a am ñetti at 3 ans 3 ans bu xale bi amee 3 ans mooy dafa war a dem def petite section petite section mun naa ne dafa nekk classe préparatoire mun naa ne dafay préparer xale bi mu habitude boo xamante ne xamu ko woon boo dee xool lu ci bëri les bonnes habitudes xale bi lu ci njëkk foofu la koy njëkk jàngee ci petite section bi dinañ jàngal xale bi les bonnes habitudes naka nañuy waxee parce que moment bi xale bi di ñëw wax ji day xaw a des xale bu am 3 ans dina mën a wax mais wax ji day xaw a des moo tax ñuy def ay activités yoo xamante ni soit ci côté wax la dafay jàngal xale bi mu gën a mën a dëgëral làmmiñam am na ci boo xamante ni dafay yëngal yaram xale bi pour cëram yi nga xamante ni moom la ko yàlla may mu xam bu ci nekk la muy jëriñ surtout ci côté loxo dafa bokk ci muy mën a di yëngal loxoom pour bu demee ba war a mën a téye bic wala crayon mu mën a xam fu muy jaar maanaam yaram bi daal mu ngi yaram bi bokk na ci psychomotricité yi nga xamante ni dañuy defaral dañ koy defaral xale bi loolu pour xale muy éveiller muscle yi nga xamante ne moo nekk ci xale bi pour xale bi bu ci nekk mu xam ne lii am na lu mu koy jariñ bu dee ci côté moyenne section moom mooy bu xale bi amee ñeenti at foofu tam dafay continuer parce que la mu jaaran ko petite section neew ñu daf fay taxaw de déedéet day continuer boo dee xool petite bi ak moyenne xaw nañoo nduroo mais dafa mel ni kii dañoo cof foofu rek di préparer xale bu ñëwee moyenne nag foofu tamit mais continuer mais en même temps di découvrir yeneen activité yoo xamante ni aussi mooy gën a dëgër par rapport a fu mu jógee
ainsi de suite ba ni muy ñëwee grande section te grande section boo dee xool léegi xale yi macha allah ay juróomi at nañuy dem mais am bu dañuy mel ni ku nekk si yi ndax léegi programme foofu la yegg xale mun na dem def grande section mais mun na def en même temps mun def programme CI parce que moment ba day fekk ne xale bi jaar na petite jaar na moyenne am na loo xamante ni def nañ ko ci moom ci njàng ci bind ci waxin fu dina fekk waxin bi wax bi set cër yi dëgër macha allah ba loo boo mënee attirer attention ci moom mën a wax ak moom mën ko xamal moom dina xam bu baax a baax par rapport bu ne wamee ñetti at ak ñeenti at mun naa ne daal section yi ni ñu ko départagé daf commencement la muy continuer loolu daal laa ko mën a kiiwee macha allah soxna si tontu bi leer na ñu ngi lay jaajëfal ba léegi Seyda Ndaat bàyyeegu la waaw léegi dama doon laajte tamit si wàll petite section boobu ak moyenne bi ak grande bi léegi est-ce que tamit parent bi mun nañu parents yi da si am ñoom dañuy ñëw ne la dama bëgg xale bi tëb petite dem moyenne parfois ñëw ne la dama bëgg xale bi def grande tëb petite ak moyenne est-ce que loolu du am benn jeexantal bu muy def si xale bi wala déet dëgg la Seyda dina xaw a am benn jeexital bu muy def parce que mooy li ma la waxoon xale dafa am fu muy commencé te xale na muy màggee noonu la xelam war a di màggee tey jii mënoo tëb rek dafa mel ni comme mag par exemple tey jii nga jël mag moo xamante ne musul bind musul jàng nga jël teg ko ca bureau waaw day metti bu demee fekk ña fay bind di jàng dafay mel ni ki ci beneen monde la nekk parce que xamu ko léegi tey sa doom bu waree def petite nga ne xëy na yaa ngi xool côté financement beeg yooyu nga ne xaama tëbal ko petite ndax amul solo dañuy foofu petite foowuñu foofu dafa am lu ñuy jàng sa doom di ko préparer pour mu xam ne instant yi dafa war a am responsabilité bu rëy bu koy xaar bu jaaree petite mooy li ma la wax sànq ñu jàngale ko jàppale ko ci côté waxin ci côté ni muy yëngal loxo bi yaram bi ni mu koy yëngalee bu fa jógee mu ñëw moyenne bokkul ak lam fay jàng bokkul ak lu mu jëlee petit de dafa continuer dafa mel ni nga commencé jàng alifun baa un taa un nga yem foofu nga dem ci beneen classe ñun tey dañuy eggale la ñu jàngoon bokkul ak ka nga xam mooy soog a door man daf may faral di arrivé man mi yore grande section da ngay gis xale boo xamante ne jaarul petite jaarul moyenne mais mi ngi waaj a âgé mënutul toog di dem defaat petit parce que âgé na léegi dañuy obligé bu ñëwee ci classe bi man sama en personne di ko accompagner parce que yenn moroom dañ koo raw ndax ñooñ dañoo def petite def moyenne da ngay obligé yow sa jom bopp il faut nga am moment boo xamante ne xale bi da nga koy consacré pour jàppale ko ndax nii naan xale bu nekk rek am na droit dafa am droit jàng des fois faute bi damay naan du ci ñëw xëy na ci waajur la da ngay obligé jël benn moment boo xam ne da ngay jël xale bi def ko ci coin nga koy mën di jàppale pour mu mun di mën a dem dabi ji moroomam yi nga xamante ne raw nañ ko ndax ñooñ tamit mënoo leen taxawloo ñuy xaar ngay jàpp ki nga xamante ne moom xëy na eggagul foofu moo tax dafa am solo trop sa doom bu tollee ci war a dugg école maternelle préscolaire moo xam mu am 2 ans 3 ans demal nga dugal ko parce que bu nee petite dañuy foo petite foowuñu petite dafa am luñ fay ña fa nekk maîtresse si fa nekk dañuy compétente nañuy doon xam nañ xale bii ñu leen indi ñetti at la am lan moo leen war ci moom te boobaa buñ ko defee ainsi de suite incha allah rabbi résultat lay am jërëjëf soxna Anta maanaam su ma la déggee mooy xale bi mënul ñàkk a jaar ci ñetti section yooyu amul droit ñu koy tëbal parce que moom am na xel parce que parent bi neen sama doom am na xel mais xel moom ñuy basé wu maanaam day gaañ xale bi kon si gàttal li borom bi subhanahu wa taala wax rek laa yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun kon ñi xam ak ñi xamul mënu ñoo yem jërëjëf soxna Anta kon ñu ñëwaat ak yow si suñu question bu mujj mooy ginnaaw bi ñu waxee éducation wax nañ ci xale yi li nga xam ne noonu lañ leen war a yare léegi nag dañuy del siwaat ci ki nga xam ne moom mooy yarkat bi ki war a yar xale yi tamit est-ce que dafa war a nekk n'importe qui rek wala yarkat bi tànn ne moom éducatrice la yan qualité la war a yore incha allah ñu tëjee loolu suñu waxtaan waaw jërëjëf yaa Seyda man damay naan toujours nit ki boo demee di digle sangaay na fekk ne yow jiitu nga ci ndax préscolaire mooy li ma waxoon boo nekkee préscolaire la nga war a njëkkal xale jàngal xale bi bokk na ci les bonnes habitudes les bonnes habitudes boobu dafa war a fekk yow mi koy jàngale mu nekk ci yow ba pare jàngalekat bi toujours balaa muy dem ci xale bi d'abord li mu njëkk ko war a xool mooy tenue vestimentaire maanaam na xool ni muy soloo parce que xale bi ni mu déggalee jàngale ki koy jàngal bokk sax na mu déggalee papa ak yaayam
tey jii yow miy jàngal xale bi loo ko wax rek pour moom dafa naan loolu moo am parce que yow lay gis yow yaa koy jàngal moo tax ñun dañoo war a wan am benn comportement bu rafet ci kanamu xale yi bokk na ci ni ñuy soloo bokk na ci ni ñuy waxee ak ni ñuy jëflantee xale yi moo tax dañu naan toujours jàngale balaa nga koy def dafa war a fekk nga am amour bi ndax jël xale bu nekk côté bu nekk lay jóge xale bu nekk ak caprice am te ñoo ñëpp da nga leen war a boole waroo fësal sa mbëggeel wala sa cofeel ci benn xale ñoo ñëpp da nga leen war a boole moo tax ñu ne kiy jàngale fa war a njëkk am cofeel ci xale yi ba pare mu yore comportement bu rafet comportement boo xam bu exemplaire lay doon xale bi bu demee ba koy imiter sax ci kanamu parent bi ñoom duñu ne lii kat baaxul may dañuy naan ah macha allah yow ko dafa mel ni que lan lay jàngal dugg na ba yaa ngi koy jëfe parce que gis na ka kay jàngal na muy def donc moom tamit mu demaat seen kër di ko reproduire loolu du dara ci moom. aywa jazakallahu xayran soxna Anta kon mu mel ni tontu bi leer na kon xale yi ñi nga xam ne ñoo leen di jàngal ñoo war a nekk seen modèle ñoom ñoo war a njëkk a yar seen bopp doog a mun a yar xale yi ndax arab ba defa naan faaqidu shay'in laa yu'tihi li nga ñàkk mënoo ko joxe kon yarkat bi moo war a njëkk a yaru doog a mun a yar ki nga xam ne mooy njaboot gi wala élève bi kon ñu ngi lay gërëm di la sant ci wuy bi nga wuy suñu invitation di la siy jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal yàlla yal na yàlla yokk xam-xam bi yaatal ko xale yi tamit yaakaar bi ci parents yi am ba dénk ñu leen yal na bu yaakaar tas yal nañu yàlla jàppale bu baax a baax di delsiwaat di gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon li nga xam ne moom mooy réalisation beeg son bi muy sëñ Momar ak sëñ Kara ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen gërëm di leen sant mu nekkoon seen émission almaratul muslima di jigéenu jullit ngeen àndoon ci ak seen mbokk seen xarit soxna Ndaat Diouf ñu leen di wax fii ne ñu ngi yemale fii suñuy kàddu di leen massawu di leen gërëm tam di leen sant ci teewlu bi aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ثم أم الحق